واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di nuyu lislaam te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru koor. mbokk yi di tàmbali nuyoo bi siyaar bi ci Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom mu gën ñu koo sàmmal gën ñu fee bàyyil jëmmam ba mën a yeggale mboolem naal yi nga xam ne moom la am yéene liggéeyal sëriñ bi dañu ànd ko ak moom. mbokk yi ñëwaat nañ tey ci beneen jataay ci jataay yi nga xam ni dañoo baaxoo di ko séq yéen ci ay bés yu ne jataay yi nga xam ne dañ cee jàllale njàngalem Cheikh Ahmadul Xadim. tey nag ñu fas yéene ñëw ci am njàngale moo xam ne sëriñ bi moo ko jàngale woon ci bisub dibéer di ñaareelu fan ci weeru kori ci 1335 dëppoo ak 1917. njàngale bi jëm ci li nga xam ne nit ki da koy xalaat ci xelam wala boog mu koy jëf ci cëram wala mu koy tudd ci aw làmmiñam. sëriñ bi wax ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy xalaat ci seeni xel wala ngeen koy tudd ci seeni làmmiñ wala boog ngeen koy jëfe ci seeni cër na ngeen xam ne loolee aw yoon la waaye nag na ngeen leerlu bu baax yoon woowee ci ban bërëb la leen mën a yeggale. moo wax ne bu fekkante ne li ngeen doon xalaat wala ngeen ko doon tudd ci seeni làmmiñ wala boog ngeen ko doon jëfe ci seeni cër dafa nekk lu yàlla digle na ngeen xam ne kon dog ngeen yoonu aljana woo xam ni loolee bu ëllëgee àjjana képp li leen jëme. bu fekkante ne nag la ngeen doon xalaat wala boog la ngeen doon tudd ci seeni làmmiñ wala ngeen ko doon jëfe ci seeni cër dafa nekk lu yàlla tere na ngeen xam ne kon dog ngeen yoonu woo xam ni yoonu sawara la teyit bu leen ko bàyyiwut bu ëllëgee sawara képp li leen jëme. daan na nag boo leen xalaatee baa ngeen tudd ci seeni làmmiñ wala ngeen jëfe ci seeni cër lool nekkut lu yàlla digle waaye nekkut lu yàlla tere na ngeen xam ne loolu si dëgg-dëgg amul solo ca ab àll képp li leen jëme. daan ne kon na ngeen yóbbuloo lii te di ko wéttali ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم.